salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu benn émission waxtaan si xam-xam di ci dalal ba tey Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar bu baax di nuyu ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin bisimilah cheikh. sëñ bi dañuy ñëwaat rek ci fi ñu jeexale woon ci émission bi passé ndax yaa ngi ci doon commencé woon nga ci waaye dañ koy war a yaatal ndax commentaire da cee bëri lool ñu bëggoon waxtaanee ku bëgg sax si bërëb. ku bëgg a sax si bërëb léegi nag dafa bëri ci jamono ji yoo xam ne day xew ci bërëbu liggéeyukaay te it dafa doon loo xam ni duñ ne état kase waaye ñi nga xam ni ñoo war a jël nit ñi ci liggéey war nañu xoolaat parce que mbir mi léegi fu ñu koy bëgg a loo wax ñu ne état du sotti ndax yow mi créer sa entreprise boo si doon xaar état doo dem léegi nag fexe nga créer ko ba mu am léegi da nga ciy gis koo xam ne dafa compétent waaye ay nit ñëw ci bërëb bi bërki démboo njaay nga bàyyi si nit yi démb ndax dafa am cas yoo xam ne dafay ñëw ba noppi nar koo génnee dafa yomb lool ba mu demee nag ba nga xam ne ma ngi sentir ma ngi dem te moo formé sax ña nga xam ne yaa leen fa ba loolu day doon loo xam ne acte bu ñaaw la te na ko nit ñi di bàyyi parce que am gore ñàkk gore te danaa wax beneen mbir it ci entreprise yow mi nga xam ne yaa bokk ci entreprise na nga njëkk a def lenn sa bopp lii dag see bokk waaw moomoo ko la nga bokk nag te moomoo ko nag dangay sóor saa su nekk si ginnaaw ak sa kanam mooy na nga defaru dégg nga loo moomoon nag na nga góorgóorlu ba la nga xam ne moom nga ci sasante nit ki danga ko jëf ba lam lay fay mu barkeel ba yow moom it xam nga tey mënoo tëb ne nit bu mu ne nangam na nit déedéet na nga wax li nga xam ne mooy directement te it na nga wax nit ki la nga xam ne mooy li mu war a jëfee mu dëggu lool ne si nit ñi di bàyyi xel bu baax ki nga xam ne dafay nekk si bërëb dina am yu ma la may nga war koo def boo ko defee boole kook la nga xam ni mooy waa bërëb bi fa ñu nekk danañ la fa yëkkati wala boo fay jug da nga am fu gën bërëb bi dangay fexe bind war a fax naahu makaanan xaliyan moom ngay bind yaa ngi koy bind ñaata yoon 174 boo ko mënul nga bind ko 66 moom la ko mag ñi daan bind nag nga jël suufu bërëb bi wala nga taxaw si digg bërëb bi taxaw fu kawe sangoo ko boo ko mënul nag nga jël suufu bërëb bi dem ba sa kër taxaw fu kawe si kaw terrasse wala yu ni mel wala chaise nga taxaw fu kawe nga sangoo ko fa incha allah bërëb bi da nga fa yëkkateeku da nga fa sax da nga fa yàgg te kenn du la fa mën a jële te booy jógee si bërëb bi da nga am feneen fu ko gën loolu dégg nga te it gis nga ñaar naa la ko waxal gis nga fépp foo xam ne yaa ngi fay nekk ak say nawle bul bàyyi sa bopp nit ñi leen di dal boo xooloon principal li leen di dal yëpp ñàkk kaaraange ko waral moo waral nag kaaraange saa su nekk li ma leen ci soññ dama koy soññal gis nga tëkku bi tas loolooy avantage am tey képp koo xam ne takk na ko nekk si bërëm nit bëgg ko fa soxale wala yàq fa deram wala jëlee ko fa rajul dañ ko fay génni am xaar ma ñu munu ne nit ñëw ci bërëb dem bëj ki dem boo njaay jëlee la fa munu ne sa place képp ku koy buuxante ya dañ ko fay génni ci biti kay la jëm dégg nga moo tax mu doon nomba koo xam ne képp koo xam ne mooy tëkku bi tas gi tëkku bi tas bi waaw tey ñëwut waaw yëpp dama koo bàyyi kër gi dégg nga ngir rek ñu waxtaan ci yoo xam ni xam nga daara ji tey lu fa génn rek yàlla daal mu ngi noonu ak ay mbirum dégg nga kon dañuy wax ni saa su nekk képp koo xam ne bëgg ngaa sax si bërëb na ngay fexe ñu bind la war a fax naaw makkaana xaliyan 174 wala 66 nga jël ko boole ko suufu bërëb bi sangoo ko wala nga sangu ci fexe mu tuuru ci bërëb bi mooy nga sotti ko ci bërëb bi boo ko defee bërëb bi da nga fa sax da nga fa yàgg ba noppi bërëb bi kenn mënu la faa jëlee muy jigéen di góor di mag di ndaw te bërëb boobu boo fa jëlee sa bopp da ngay am fu ko gën waaye doo dem fu ko gën a yées mënul ne dégg nga ndaxte loolooy avantage bi am na fi nag yoo xam ni waaw mooy borom loxo ndeyjoor waaw incha allahu rabbi dégg nga mais sëñ bi dañuy ñëw tuuti rek si commentaire yi am na ñu ne bële passé dafa leeru si ñoom soxo dibu bi ndax loxo gauche la wala loxo droite la waaw xam droite nga koy bind xam nga suqa bidu dama ko wax ba noppi
mel ni dañ ne ma bul ko wax. waaw lu yéeme laa lay wax li may wax yëpp suqa bi di ma ngi mel ni ña naan ma bul ko wax ndax dafa doon secret yoo xam ni mag ñi ñoo ko yoroon mënoo koo sàllawle. waaw moo tax bëgguma ci woon sori waaye yéene léeg-léeg moo lay dal ci yu bëri. suqa bi du siin la baa xaaf daal suqa bi du dégg nga moo waral moom tey da nga koy bind sa loxo ndeyjoor. boo ko bindee sa loxo ndeyjoor nga jëfandikoo ko niñ la ko waxee woon waaye du sa loxo càmmoñ dégg nga. waaw léeg-léeg nag nit joxe dara nga juum ci terewut da nga ciy gis barke. waaw fekk du xam nga ñaar naa la ko wax si àdduna gis nga tey loo jëlee tey ji si nit ki joxe la ko ak yéen foo jaar gis si barke. dégg nga moo waral léeg-léeg nit ñu jox ko secret mu juum ci yàlla def si xéwal. waaye fekk bañ la koy jox yéene gi ñu àndaloo ndax ñu ngi sant yàlla daal ci côté ñu ngi sant yàlla bu baax. parce que yàlla nañu yàlla musal ci kañaan. baaxul gis nga moo gën a bon ci xol doomi aadama. gis nga tey jii nii ma jàkkaaru diw mii ba noppi yéene wu ma ko lu mu yéene sama bopp. ma ngi mel ni ma tibb xalu safara ne dama ko koy sànni. balaa moo lakk maay njëkk a lakk. dëgg la waaw. léeg-léeg nit ndeysaan yàlla natt ko mu waxee ak man yenn wax joo xam ni damay xam ni yàlla na may ci yàlla musal ci genre jikko jooju. rek laay ñaan. yéene dafa am solo kon na nit ñi di yéenenti seen biir. lu nit am na nga ko yéene sa morom Serigne Aliou tey bu naan yéenewul kii ma ngi tardeel boppam. ndax du tere kooku la mu war a lekk da nga ko am yàlla sax bañ na ko ba ne bu ñee nit ki ba jàpp ni la mu am dalaa jomm déedéet. ndax dencal naa tey ji yow misaal nit ki yor 1000 francs nga koy ñee te yàlla dencal la ay milliards kooku yow ban genre nit nga. milliards yàlla da koy dog yàlla du ànd ak ku ñàkk fayda ndax li muy yor ñi am valeur la koy jox. dëgg la waaw dégg nga. boo gisee yàlla wàccee Muhammadu Rasulullah dafay wax ak foofu yenent bi kon nit ki na nga gëm sa bopp comme yàlla dem na ba wax ko yenent bi kon nit ki na nga gëm sa bopp tey góorgóorlu bu baax. foo fekk nit koo xam ne dafa yàlla daf ko nattoo ak xoluk soxor man soxor nattu laa ko jàppee ndax dafa doon loo xam ni ka nga xam ni moom moo ko jural ci xolam moom lay njëkk a lor balaa moo lor kenn. kon yàlla na ci yàlla musal mboole mi jullit ak jullit yi jullit. bañ na ko ba mag ñi dañ cee bàyyee secret yoo xam ku koy liggéey doo soxor. waaw wa fawidu amriya inna allaha illa allahi basirul bil ibadi. ok numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu ci écritel bi 77 853 67 95 78 287 25 44 adresse bi nekk fii ci benn brak sëñ bi ñu lay jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam